nag nekkoon match de gala nekkoon wax dëgg yàlla match bu neex man Mamadou Ndiaye gis naa ko même Pape Diop ñëwoon na Pape Diop sa Gambien voilà ñëwoon na xam nga voilà gars yi nag xam nga ñoom ay ancien muudu lañ voilà ay muudu lañ tamit voilà ñii ñu ngi Italie ñii ñi Espagne voilà ñii ñi ngi xam nga voilà dañoo tasaaroo ci réew mi quoi nekk ci réew yi fasantikoo yi moo tax rek chaque jour mënal leen yéen waa diaspora bi parce que xam naa ne man samay niti démb ñëpp a ngi ci diaspora bi voilà te xam naa diaspora bi li ñuy daj xam naa li leen Sénégal jaral wax dëgg yàlla ku ci mel ni Mbaye Babacar Mamadou Ndiaye ak Papa Malick ak ñoom Alilo voilà wax dëgg yàlla ñii ñu jara roy lañ kan ndaw ñi dañoo war a roy ci ñoom parce que ñoom dañoo intelligent macha allah ay xel macha allah ba pare xam nañ lu baree bari ci réew mi mais teewul dañuy bokk ci développement réew mi chaque jour bis bu yàlla sakk ñu ngi bokk ci développement réew mi kon loolu na ko nit ñi xam bu baax a baax wax dëgg yàlla waaye boolem ñu ko ak wax mais nag beneen bi ci des mooy lu jëm ci wàllu social forage forage moom autorité yeeg yëpp képp koo xam ndax mooy quartier bi nga xam ne nii moo gën a populaire te yaakaar naa ni yéen politiciens yi da ngeen a bëgg quartier populaire yaakaar naa ne ñooñu ku leen jege yaakaar naa ne loo bëgg da nga ko am forage su Baye Laat Touba laa la wax de forage su Baye Laat mooy quartier bi nga xam ne nii moo gën a populaire ci Touba quartier boo xam ne nii civilisation foofu la dëppee xalaat yu rafet fa la dëppee baax fa la dëppee social fa la dëppee te jàpp nañ seen njàmbur macha allah kon daal wax dëgg yàlla lii nekkoon na loo xam ne nii lu am solo la daje bi gëj na waaye wax dëgg yàlla gise bi ak marché de gala bi wax dëgg yàlla loolu nekk na lu am solo kan nag lii nekkoon na li nga xam ne moom leen doon indil ci résumé yi xam naa ne dañ dellusiwaat voilà bu ko defee nag no commentaire ñaari vidéo yoo xam duma ci commentaire penalty Alilo bi ak penalty ak voilà ak tàqa mi nga xam mi ngi jàpp sunu gars yi foofu noonu rek voilà di raxas gars yi rek voilà no commentaire la gars yi ñu xool vidéo bi voilà kan gars yi gis ngeen vidéo yi voilà no commentaire vidéo bi moom tàqa gis ngeen dem def gars yi wax dëgg yàlla Mbaye noonu la mënoon a def voilà ale tamit gis ngeen penalty bi contre pays bi nga xam ne moom la dóoree voilà loolu dalay war ne rek voilà macha allah moom polyvalent la quoi bu ko ne gardien wala footballeur voilà ok kon sama gars yi ñu jox leen dig daje ba ci kanam